الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا عباد الله، الظلم من أقبح الذنوب وهو ظلمات يوم القيامة، حيث يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث له: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. ويقول الله سبحانه وتعالى في حديث قدسي: إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. ويقول الله سبحانه وتعالى في سورة الفرقان: ومن يظلم منكم نزقه عذابا كبيرا. ويقول في سورة الشورى: والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أيها الإخوة، فإن دعوة المظلوم كالشرر عندما تصعد إلى السماء، وكالصاعقة حينما تنزل على الظالم. عن سعيد بن جبير أنه يؤتى بالعبد يوم القيامة فيعطى كتابه فلا يرى فيه صلاته ولا صيامه ولا يرى أعماله الصالحة، فيقول: يا رب هذا كتاب غيري فقد كانت لي حسنات وليس في هذا الكتاب. فيقال له: إن ربك لا يضل ولا ينسى، ذهب عملك باغتيابك للناس. أيها الإخوة، فعلينا أن نجتنب الظلم، لأن الظلم عاقبته وخيم ومرير، وعلينا أن نبتعد كل ما يؤدي إلى هذا الإجرام الكبير الذي ليس هناك ذنب أعظم وأكبر وأشد عند الله عز وجل إلا الظلم بعد الشرك. mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ba di jëriñ wala ñàkk di jaamu di lor lu dul borom bi subhaanahu wa taala. te jaamu jooju ñu koy jaamu amul kenn kuñ ci roy du ko ci toppandoo yàlla nangu ko te gërëm ko lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, tey ñu bëgg a am taxaw seetlu ak settantal ak fàttalante ci li nga xamante ne nii benn bàkkaar la boo xamante dañ koy xeeb lool, dañ ko doyadil lool, mu nekk loo xamante ne nii lu màgg la ci yàlla, lu yàlla bañ la, lu yàlla sib la, lu yàlla jéppi ki nga xamante ne nii moo koy def. ba borom bi subhaanahu wa taala wax benn xadiisul qudsi suñ ko waxee mooy waxu yàlla bi nga xamante ne nii yàlla daf ko wax direct yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaralu ko ci jibril. bépp waxu yàlla boo xamante ne dafa jaar ci jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy wax alquran. mais xadiisul qudsi xadis la boo xamante ne yonent bi moo ko soloo direct ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala. bokk na ci xadis yooyu yàlla di wax ne: inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu.
yaa ibaadi yéen suma jaam yi man araamal naa li nga xamante ne nii tooñ la dama ko araamal sama bopp ba pare ma def ko loo mu nekk loo xamante dafa araam seen diggante kon bu leen tooñante mu nekk loo xamante ni lu rëy la ci borom bi subhaanahu wa taala ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ittaqu zulm fa inna zulma zulumaatun yawma alqiyaama na ngeen moytandiku tooñ ndax tooñ dafa nekk ay lëndëm yoo xamante ni nii yu tegaloo la keroog yawma alqiyaama day taxaw ci kanam ku ko doon def ba pare borom bi subhaanahu wa taala di wax ci suratul furqaan ne wa man yazlim minkum nuziquhu adaban kabira képp ku tooñ ci yéen ak ku munta doon dinañ ko ñamal ay mbugal yu métti yu rëy fii ci àdduna balaa fee ci àllaaxira te wa zaalimuuna maa lahum min waliyin wala nasir ñi nga xamante ne ni ay tooñkat lañ yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na amul kenn koo xamante ne ni moo leen mën a wallu wala moo leen mën a dimbale keroog àllaaxira ba bokk na ci ñaan yoo xamante ne ni yàlla du ko delloo te fu ko borom bi ñaanee ci saasi ñu ubbil ko buntu asamaan yépp bokk na ci mooy ñetti ñaan yi benn bi mooy ñaan koo xamante ne dañ ko tooñ kooku fu mu ñaanee ku ne ñaan bi day dem direct ci borom bi subhaanahu wa taala bokk na ci koo xamante ne ni yàlla daf ko dénk dara yilif loo ko ab njiit lépp lu mu ñaan borom bi subhaanahu wa taala ci lu mu ko jiital yàlla da koy nangu ci saasi bokk na ci koo xamante ne dafa wooroon bay dog kooku tamit lépp lu mu ñaan borom bi da koy nangu moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne ñaanu ki nga xamante ne ni dañ ko tooñ suy jëm ci kaw asamaan dafay mel ni ferñeent mais suy wàcc ci ki nga xamante ne ni dafa tooñ dafay mel ni loo xamante ne ab dënn la ci kawam ngir nu muy wàccee nu mu amee doole ñu jëlee ci benn taabi'i mooy Saïd bun Jubayr mu doon wax ne jaam bi yenn saay dina ñëw yowmal qiyaama ñu jox ko ab téeram du ci gis li nga xamante ne nii ay mbaax yu mu doon def du ci gis ay julleem wala du ci gis li nga xamante ne mooy kooram wala du ci gis benn jëf bu baax boo xamante ne doon na ko def ci àdduna mu ne yaa rabbi mu ne sama borom téere bii ngeen ma jox de du suma téere keneen la ndax man suma téere waroon na am mbaax yoo xamante ne ni def naa ko ci waroon na ci nekk te téere bii ni gisuma ci dara ci loolu su ko waxee rek ci saa si ñu tontu ko ne ko inna rabbaka la yadillu wala yansa sa borom de nekkul koo xamante ne nii day sànk dara day réeral dara wala day fàtte dara sa jëf yi nga doon jëf yëpp yu baax yi fay nañ ko ñi nga xamante ne nii ñoom nga doon tooñ ñoom nga doon jëw ñoom nga doon fexel ju bon kon mbokk yi na nga fexe li nga man sa jaamu yàlla yi nga bañ ko defal keneen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci benn xadis ne jaam bi dina ñëw yawmal qiyaama indaale koor indaale asaka indaale julli indaale ay jëf yu baax mais dafa tooñoon kii dafa saagawoon kii dafa jëwoon kii dafa sosaloon kee léegi yu baaxam yooyu la ñuy jël di ko fay ñi nga xamante ne nii ñoom la ko doon def su baax yi demee ba jeex amatu dara lu baax lu mu dese ñuy jël li nga xamante ni mooy ñaawteef yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def ñu kopp ko daal di ko jël sànni ko fi nga xamante ni mooy safara ndax yonent bi nee na kooku mooy ki nga xamante ne ni suma xeet dafa perte mooy ku ñëw yawmal qiyaama indaale jëf yu baax mais jëf yu baax yu mu indi yëpp ñu fay ko ba mu jeex takk ba nga xamante ne deseetul dara lu baax ñu jël bon ñi nga xamante ne nii ñoom la doon tooñ ñu sotti ko après daal di ko sànni fi nga xamante ne nii mooy safara bokk na ci luy pousser nit ki muy tooñ mooy mu bañ nit ki lool wala mu bëgg ko lool moo tax borom bi subhaanahu wa taala dañuy wax ci suratul maida wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah mu ne bu mu leen poussé bañ ay nit ba nga xamante ne nii da ngeen ñàkk maandu ba doo leen maandu ci ñoom suñu xoolee Yuusuf ñaari képp koo xamante ne nii am nga ko rek bëri na lu muy alag nit ki mooy koo xamante ne nii dañ la bañ da nga bañ koo xamante ne nii dañ ko bañ lool wala koo xamante ni dañ ko bugg lool ndax suñu xoolee Yuusuf ñaar yooyu ñoo ko sonal ci àddunam ndax bañ ko lool moo taxoon mbokkam yi ak fereeram yi jëloon ko dugal ko ci ab teen bëgg ko lool moo taxoon Zuleyxa ki nga xamante ni moo nekkoon jabaru Azizu Misra jëloon ko dugal ko ci li nga xamante ne nii mooy kaso ba
ginnaaw bu mu ko sàkkoo mu bañ ñun nag yenn saay dinañ dem ba nu ñu maîtriser suñu xol wala suñu xel wala suñu bopp si jamono yi nga xamante ne nii dañuy bëgg wala dañuy bañ mais lu am solo loo bëgg-bëgg ak loo bañ-bañ na nga maandu ci li nga xamante ne nii moom nga war a def moom nga war a wax moom mooy li nga xamante ne moo war a nekk ci diggante nit ñi ndax ñu ngi jëlee ci imam Ahmad bun Hanbal moom dafa am ay ndong yoo xamante ni ndongu Abi Kurayb lañ bu mu leen gisee ne leen foo leen jógee ñu ne ko ñun de ñu ngi jóge ci borom xam-xam bu ñu naan Kurayb mu ne leen na ngeen dem ci moom te na ngeen jël ci moom di bind ci moom ndax nit ku baax la ñu ne ko ah yow de Abu Kurayb day bëri lool lu muy wax ci yow di la critiquer mu ne ko nag xam naa yàllaa ma ko nattoo rek mu mel noonu ci man mais ku baax la mu nekk loo xamante ni nit ki jàngal nañu foofu nit loo mu la bañ-bañ ak lu mu mel ci yow su nekkee am na mbaax mu nekk ci moom rek na nga ko seedeel te na nga ko nangul yenn saay yow ki nga xamante ni nii yu mel noonu dal na la mun nga bañ a yaakaar ne lii nii dafa nekk loo xamante ne ni àdduna bu jeex la mais yàlla mu ngi wax ci suratul Ali Imran fa asaabakum ghamman bi ghammin li kay laa taxzanu ala ma faatakum wala ma asaabakum yenn saay nga nekk ci ay njàqare ci biir njàqare yoo xamante ne ni lépp njàqare lay doon loo ci xalaat lu ne mu gën la dugal ci njàqare loolu nag su nekk yàlla nattoo la na ko dafa la bëgg a won ne soo ñàkkee lépp ba nga xamante ne ni amatoo dara loo yaakaar yàlla foofu lay feeñee ci yow yàlla loolu la soxla ndax xolu jaam bi yenn saa yàlla ne ko natt mu am ay jafe-jafe fii ba solution mu ngi ciy am wala mu ngi xalaat kenn wala mu ngi xalaat ne mun na am solution ci nangam ak nangam yàlla daf koy bàyyi ba nga xamante ne nii day set ci lépp lu dul borom bi subhanahu wa taala boobu la ko borom bi di wuyu si fajal ko li nga xamante ne mooy soxlam moom moo tax yàlla ne amman yujibul mutarra ida daa ana kan mooy tontu ana kan mooy wuyu ku dem ba nga xamante ne ñàkk na pexe amatul benn pexe su ñaanee borom bi subhanahu wa taala ana kan moo koy wuyu instant yooyu moo tax borom bi subhanahu wa taala suñu xoolee daanaka histoire yu gën a rëy yu mu ñu jàngal ci yenent yi dañuy gis ne Moussa bi nga xamante ne nii génn na Égypte daal di jubal fi nga xamante ne nii mooy Palestine tey doon dem ba nga xamante ne ni mu ngi bëgg a jéggi géej gi Firawn nag ñoñom ñëpp jóg bugg leen dab bugg leen faagaagal nga xamante ne nii foofu dañ leen bëggoon tooñ ndax yàlla bëri na lu mu interview ci àdduna mooy foo xamante ne dañ fi néewalee ay nit doole nga gis ne ñoom bu ñu ñëwee ba jege leen lan la doon xawmu Moussa di wax inna la mudrakuun ñii de dinañ ñu jot fi mu ne ni suñ delloo ginnaaw jàkkaarloog ñoom te suñu continuer géej gaa ngi suñ kanam nan la ñuy def Moussa ne leen kalla inna maaya rabbi sayahdin wallahi duñ ñu jot man ñu ngi maa ngi ànd ak suma borom te dinañu giñ dinañu won yoon ci saa si la ko yàlla wax yu ne ko ne jël yëtam bi dóor ko ci géej gi xar defal leen ab yoon bu wow kong ñoom ñëpp ñu aw ci ba jàll waa Firawna topp leen bu ñu demee ba ci digg bi géej gi tëjuwaat kon loolu yëpp di wane ay kéemtaan yàlla ci ay tooñaange yu rëy ñoo xamante ne gëm nañ yàlla nekkoo yéen ngeen bañ leen di leen buntu xatal di leen rey ba ñu génne di dem yemul leen ci bugg leen dab faagaagal leen ñoom ñëpp moo tax boobu la yàlla interview def li nga xamante ne mooy kéemtaan boobu moo xamante ne moo musa am ci àdduna géej goo xamante ne xar na ay nit jàll ci ñeneen nit lab ci mu nekk loo xamante ne kéemtaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit bu mu wootee li nga xamante ne mooy l'islam fee ci Makka ñi ko doon weddi ko ñeneen ñi jàpp saxaaba mi di leen mbugal ñii ñu leen di rey ba moom ñu jëloon décision pour rey ko foofu la ñu tolloo ak moom boobu la ko yàlla di sant na génn bu mu génnee ñu topp ko bu ñu ko toppee ba fi xaar bu mu làqatu woon fi nga xamante ni moom la làqatu woon Aboubacar Siddiq di ko wax ne yonent bi wallahi ñii ni suñu xoolee sax seen cetu tànk yi ñu gis mu ne ko Aboubacar ma zannuka bisnayni allahuma salisuhuma laa tahzan inna allaha maana lan nga xam ci ñaari nit ñoo xamante ne ni yàlla moo leen ñetteel kon bu ragal yàlla mu ngi ànd ak ñun ñu xool ne nit ñi ñëw nañ ba sës leen ba nga xam ne ku xooloon cetu tànkam gis leen mais mënuñu leen gis loolu yëpp mooy wane ne yàlla su nit ki tooñee ko moom su ko nit ki tooñee moom mun na ko muñ mais su nit ki demee ba bëgg a faagaagal ab nit ci ab dooleem bëgg a wane boppam nga gis yàlla interview wane boppam def li nga xamante ne ni mooy kéemtaan yi nga xamante ne ni jàng nañ ko ci histoire di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ne dafa aju ci tooñ yàlla nañ ci yàlla musal te képp koo xamante ne dañ koy tooñ yàlla na ko yàlla may muñ mu bañ a ñaan loolu yàlla mën na ko te yor na ko yàlla nañ ko yàlla defal aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum
فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، فالله سبحانه وتعالى يقول في سورة الإسراء: ربكم أعلم بما في نفوسكم. أيها الإخوة، فإن قالوا فيك شيئا ليس فيك فلا يضرك كل هذا ما دام الله يعلم ما في قلبك. فإن مدحك الناس كلهم على شيء ليس فيك فلا ينفعك شيئا، لأن الله سبحانه وتعالى يعلم ما في قلبك. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن الله ينظر ما في قلوبكم. kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne nit ki ak lu ñu munta wax ci yow ak lu ñu la munta def lu ne, lu am solo mooy yàlla xam na yaay kan, yàlla xam na lan moo nekk sa xol, loolu kese na la doy. moom la yàlla di wax ci suratul Isra: rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. yàlla xam na lu nekk seen xol. kon su nit ñëpp dajaloo woon wax ci yow loo xamante ne nii amul, loolu bu mu la tiital, bu mu la jàqal, bu mu la caalirloo, ndax yàlla xam na lu nekk sa xol. nit ñëpp encore suñu àndee tagg la, loolu mënu la jëriñ dara su nekkee lu nekk sa xol baaxul. ndax yàlla du xool seen jëmm yi, du xool seen melokaan yi, mais yàlla lan lay xool? seen xol yi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. kon loolu su nekkee nit ki xam na ko rek, da ngay gis ne lu lay gën a yitteel mooy lu yàlla di xool, moom ngay gën a yittewoo pour defal ko ci yow, te mooy sa xol. mais leneen li même su nekkee sax da nga ko yittewoo pour rek mun a mucc si nit ñi, mais lu gën a am solo mooy place bu yàlla di xool ci yow, te mooy sa xol, mu nekk loo xamante ni moo war a nekk sa yitte. kon mbokk bi, yow mi nga xamante ni nii yaa ngi tooñ, wala yow mi nga xamante ni ñu ngi lay tooñ, lu gën a am solo mooy fàttalikul aaya bii nga xamante ne nii te soo nekk jullit bu jàng alquran daanaka chaque aljuma di nga ko nafaraat te di nga ko jàngal. wa wajadu ma amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada. moo dina keroog àllaaxira ku nekk ci ñun lépp lu mu defoon lu ne day fekk lépp teew, te borom bi subhaanahu wa taala du tooñ kenn. ndax keroog bi nga masooree la ñuy yónnee ci yow chaque jour ñeenti malaaka. chaque jour amul kenn ci ñun lu dul ne ñeenti malaaka yàlla da ko yónni ci ñun. ci suba si di nga am ñaari malaaka yoo xam dañuy ñëw ci yow, bii mu ngi nekk sa ndeyjoor, bii mu ngi nekk sa càmmoñ. yàlla ne maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. amul benn baat booy wax wala benn jëf booy jëf lu dul ne kenn ci ñoom ñaar jël na ko. su nekkee lu baax ku nekk ci ndeyjoor ki jël ko, su nekkee lu bon ku nekk ci càmmoñ ko bind ko. kon amul dara loo xamante ne nii day réer wala day sànku ci li nga xamante ne nii da nga koy jëf. kon ku nekk si ñun na xam ne téere bu muy jàng suba keroog àllaaxira fu ñu naan la iqra kitaabak, téere bi ngay jàng foofu yow yaa koy bind tey. kon nag fexe ci bind loo xamante ne ëllëg si biir soo koy jàng doo rus, ndax amul dara loo xamante ne lu ciy nekk lu doon yaa ko ci bind wala yaa ko ci jëf. te malaaka yooyu nga xamante ni ñoo ñëw seede si sa jëf yi, su jant bi sowee wala su tàkkusaane dañuy dellu ci borom bi subhaanahu wa taala yóbbu ko. ku nekk ci ñun am nga dossier ci lawhul mahfuz, ñu remplir ko mu mel ni dossier bac, nga xam ne matière boo def rek da ngay gis ne dañ ko ciy remplir ba nga xamante ne sooy def bac loolu mooy luy seede li nga doon jàng ci année yooyu. mu nekk loo xamante ne soo demee ba dee am dañuy tëj li nga xamante ne nii mooy dossier boobu. am na malaaka boo xamante ne nii moom lañ ko dénk moo koy yor. keroog àllaaxira ku nekk ci ñun su dekkee ñaari malaaka ñoo koy jël si fu mu nekk. wa jaat kullu nafsin maaha saaiqun wa shahid. ñaari malaaka kii dalay wommat jëmale la ci borom bi, kii yor li nga xamante ne ni mooy sa téere, mooy sa dossier te moo koy seede. mu nekk loo xamante ne ni ku nekk si ñun su nekkee nii la xaw a bàyyee, nii la bàyyee xel dund bi, nii la bàyyee xel ay jëfam, nii la bàyyee xel ay waxam, dina xam lan lay wax, dina xam lan lay jëf. ndegam ñun kenn ci ñun moo mën a am xewam woo caméraman mu jëlal ko filmeel ko ba nga xamante ne ni su xew mi jeexee mu ne seetaan lépp, gis lépp lu mu doon def. waxuma la nag yàlla mi nga xamante ne nii moo créé suufam, créé lépp ba pare programme lépp, te balaa ngaa ñëw lépp la programme nga doog a ñëw. kon loolu su nekkee nit ki xam na ko, dina góorgóorlu bu baax a baax lu muy bind ci loxoom ci téeréem bi nga xamante ne ni ëllëg si biir su yeewoo lu ñu naan ko iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. jàngal sa téere bi te ku nekk dina ko mën a jàng, te téere bi soo ko jàngee rek di nga xam ana fan ngay féetoo.
ndax di nga gis lu ëpp ci lu baax nga am wala lu ëpp ci lu bon nga am yàlla na ci yàlla musal mu nekk loo xamante ne ni kon ndegam yor nañ ay page yoo xamante ne yu vide la bindaguñ ci dara yàlla may nañu ñuy dund yor ay page yoo xamante defaguñ ci dara nañ góor-góorlu def ci loo xamante ne lu baax la loo xamante ne dinañu jëriñ keroog àllaaxira mu nekk loo xamante ne chaque jour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ne chaque jour nit ki su yeewoo nga dégg ko wala déggoo ko nga yëg ko wala yëgoo ko journée bi dalay woo lan la lay wax yabna aadam ana xalqun jadid wa ala amalika shahid fa tazawwad minni fa inni lan auda ila yawm alqiyama yow doomu aadama man de ab mbindeefu bees tàq la musuma ñëw aduna tey laa ñëw aduna mooy journée bi te damay ñëw rek ngir leen benn mbir seede li nga xamante ni moom ngay def kon nag na nga góor-góorlu lépp loo ci def mu nekk lu baax ndax man su ma xesee ba dem dootuma ñëwaat ba keroog àllaaxira yaakaar naa ne yëg-yëg yooyu nit ku nekk su ko doon am di nga gis ne lu bëree bëri dina soppeeku si sa dund dina soppeeku ci li nga xamante ni mooy say jëflante mbokk yi ñu xam ne su ñuy wax bomb boo xamante ne day raasale adduna bi lu ko indi woon ci adduna bu mu fi njëkkee am ñaan moo ko indi ñaan ki nga xamante ni mooy yonent yàlla Nuux bi nga xamante ni nii woote na alfa sanatin illa 50 aman junni at yoo xamante ne manqué na juróom fukk at moo ko tere mag junni at ñu ko gëm wa ma amana maahu illa xalil lu dul ay nit ñu néew ba pare nag ñu bëgg ko néewal doole ñu bëgg ko toroxal bi nga xamante ne dem nañ nag ba bëgg ko faagaagal boobu la ñaan yàlla fa daa rabbahu anni maghlubun fantasir fa fataxna abwaaba alsamaai bi maa in munhamir wa fajjarna al arda uyunan faltaqa al maau ala amrin qad qadir wa xamalnaahu ala zaati alwaaxin wa dusur tajri bi ayunina jazaan liman kaana ko fi bi nga xamante ne yenent yàlla Nuux ñaanoon na borom bi ginnaaw bu ko mbokkam yi ay nitam yi bëggoon faagaagal néewal ko doole lool gëmuñu ko ba pare bu ko faagaagal bu mu ñaanee ne yàlla man de nekk naa koo xam ne demine nañ ma ci côté yëpp ba fi mu ne nii rey ma rek moo des yàlla dimbalem yàlla nee na ci saasi la ko ubbil li nga xamante ni mooy asamaan lépp lu fa nekkoon ci ndox mu ne ko wàccal lépp loo xamante ni nekkoon na ndox ci suuf yàlla ne suuf génnee ko ñaari ndox yooyu daje comme ni leen ko borom bi subhaanahu wa taala dégloon képp koo xamante ni gëmoo ko woon ñëpp a lab ñëpp a dee ba mu des ñu ko xamante ni gëmoon nañ ko ñu nekkoon ci gaal gi yàlla nee na man maa doon sàmm gaal gi ba nga xamante ni ndox muy jóge ci asamaan ak muy jóge ci suuf benn yeggul ci gaal ñu xool ne Nuux lu muy baax baax ak lu mu nekk yenent këram am nañu fa yaroo am na doomam boo xamante ne bokk na ci ñu alako moo di ne loolu bokk ci fu baax moo ko ëpp solo yàlla xoolut nga nekk doomu ku baax wala njaboot ku baax wala papaay ku baax mais lu mu xool mooy mbaax mi mu santaane moomu na nekk ci yow ñu xool ne jabaru yonent yàlla Nuux boobu doomam bi keroog bu mu demee ba nga xamante ne nii mbir maa ngi bugg a am lan la wax dafa ne yàlla inna bni min ahli wa inna waadaka alxaq yàlla suma doom bi de suma famille la bokk te xam naa li nga digga dëgg la te di nga ko def yàlla na nga ko musal yàlla lu mu ko tontu inni a'uuzu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm maa ngi lay wax ne nga bañ moo ñaanati loo xamante ne sa yoon nekku ci man xaw ma doom xaw ma leneen man ku baax ak ku bon ak ku ma nangul ak ku ma bañ laa xam ci saasi la ko Nuux tuub lan la wax wa illaa taxfir lii wa tarxamni aku min al xaasirin yàlla soo ma jéggalu loolu ma def te nga yërëm ma wallahi danaa bokk ci ñi ngay alak mu nekk loo xamante ne nii ñu xool ne kër bu gënoon bon ci àdduna yeneen kii nga xamante ne ni moo fa nekkoon këru Firawn ku gën a baax ci jamonoom foofu la yaroo te mooy Muusa koo xamante ne ni bu mu màggee mbaaxaayam yegg na yàlla nangul ko ba xaral ko géej kon loolu yëpp dafa nekk yoo xamante ne nii mun na la dimbale ci mbaax mais nekkul cosaanu mbaax kon lépp mooy nit ki mooy góorgóorlu ci mbaax defal ko boppam ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam famim lu ñu baax tey ki nga xamante ne ni moo gën a bon ci xeetam ñu koy wax firawna hadi l umma te mooy Abu Jahl ci famille boobu la bokk loolu nekk loo xamante ne ni kon mbaax ci nit ki lay nekk mais du ci famille bu baax dina dimbali nit ki ci lu baax mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel kon nañ moytu ngandaay boo xamante ne ni faagaagal na àdduna lépp te ngandaay boobu lan la woon mooy ñaan ki nga xamante ne ni dañ ko tooñ yàlla faagaagal na ci àdduna lépp ba mu des ñu àndaloon ak moom ñoo xamante ne nii ñoom lañ doon tooñ kese ñoo desoon ci àdduna amul kenn ko des mu nekk loo xamante ne nii lu ñu war a bàyyi xel moo tax suñu xoolee ne yàlla lu mu gën a bañ
ginnaaw bokkaale mooy tooñ amul lu yàlla gën a bañ ginnaaw bokkaale ci tooñ dem na ba nga xamante ne sax bokkaale tooñ la ko tuddee lan la wax inna shirka la zulmun azim bokkaale de nekk na li nga xamante ni tooñ bu rëy la tooñ bu rëy nag mooy nga tooñ yàlla tooñ nag nu muy gën a rëyee mu ngi aju ci nga koy tooñ soo demee tooñ yàlla wala nga tooñ nitu yàlla wala nga tooñ yenent bi ñu xool ki nga xamante ni moo tooñoo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ab doomam ba pare fase ko ba pare wax ko lu mu koy wax xoj ko ne da koy tuflit bi dellu si moom yenent bi ñaanal ko ñaan boobu waa ji daf ko gis si saasi yàlla yenent bi lan la ko wax allahumma sallit alayhi kalban min kilaabi yow borom bi subhaanahu wa taala yàlla na nga ko boole benn xaj sa xaj bu gën a rëy ci xaj la ko boole te mooy gaynde mu nekk loo xamante ne nii loolu yëpp nekk ay njàngat yoo xamante ni mun nañ ci basé waat defaraat suñu diggante ñun suñu borom suñu diggante ñun suñu biir mu nekk loo xamante ne ni mun nañ wax ne tey adduna bi soo gisee mu métti soo gisee mu jaxasoo du dara lu du tooñ ndax tey lépp luy neexal adduna luy neexal dund jumtuwaay yëpp am na ba nga xamante ne ni suñ ci sukkandiku woon rek ñun ñëpp ñu maandu dana nekk loo xamante ne ni ñun ñëpp danañ dund ci jàmm mais soo xoolee tey adduna bi nu muy dundoo nga xool fee luy xew ci Palestine nga xool luy xew ci Syrie fan yii nii nga xamante ne ni lii yëpp lu ko waral tooñ la ba pare nag tooñ bi ñu gën a mag ci adduna bi ne ñooy njiit ñi ñoo ko jiite moo tax adduna bi fi mu ne ni amatul jàmm mënuñu am jàmm ndax Ibnu Taymiya day wax ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala soo dafa bañ tooñ ba nga xamante ne ni même su nekkee jullit sax mooy tooñ ab yéefar da ngay gis ne yàlla day dimbali yéefar boobu ci tooñ bi du bëgg-bëgg bu mu bëgg yéefar bi mais bañ bu mu bañ tooñ la moo tax mu koy dimbali moo tax muy waxaat ne réew moo xamante ne ni ay jullit lañ yàlla dina leen alak suñ nekk ay tooñkat mais réew mi nga xamante ne nii dekkuñu ay jullit nekk ab réew bu maandu yàlla dina leen may jàmmal leen même suñ nekk ay yéefar loolu nekk loo xamante ne nii suñ ko xoolee si suñ dund xool ko ci àdduna bi rek dinañ gis ne tegtal yooyu noonu nekk na loo xamante ne lu am la ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu musal ñu ci lépp loo xamante ne ab tooñ la suñu digganteeg moom te mu musal ñu ci lépp loo xamante ne ab tooñ la suñu digganteeg nit ñi te suñu nattoo ba ñu tooñ yàlla ñu yàlla def ñu oyof tooyal suñu xol ba ñu mën a baalu ñi nga xamante ne dañ leen tooñ loolu yëpp yàlla yor na ko te mën na ko te sëñ na ko yàlla nañu ko yàlla defal rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar wa adxilna aljannata maa annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa xasna ulaika rafiqa allahuma aati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta xayru man zakkaha أنت وليها ومولاها فنعم المولى ونعم النصير اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنة سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم انصر إخواننا في فلسطين اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم اللهم اطمس على أموال الأعداء ربنا نطمس على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم اللهم انصر إخواننا في سوريا اللهم انصرهم اللهم وحد كلمتهم وانصرهم على من عاداهم وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله